Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Law bu ñen ñu yo te di leen ziar. Di ñaanal sëriñ mën taxa mbacké suñu borom yagg ko fi lonte wé. Mbokki ginaaw loolu ñu ngi fi ci daara mu fatu ho ginaal bu Touba daara Khodous. Ci yesu commission culture di leen fatali bu baax ndigal yi nga xamné fas yi nañ ko jëmele ci moolé membre daara ji bu ñu soppé xarit fu way mëna nekk. Ndigal yoy nak ñu ko fas yene jëmele ci guddi yenente bi sallallahu alaihi wasallam. Mbokki ñuy sakku woné fepp fu nit mëna nek bo déggé suñu kaddu ñu sakku ci ay lim hashira mu salatu ala nabi wa man def ko jekkel ko yëndi bi sallallahu alaihi wasallam hashira yoy nak ñi ci gënalo taamu moy jess bu xolok mawahibun nabiyya wa qadamatul lamda' mimiyya yepp bo ci ay man insha allah kep ko ci bëgg ay leral nak nga woon ci numéro yi xam ci ni mom lañu joxe assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh Thank you.